mbër Baay Faal sëñ Moodu Kan sunu mbër maami sëñ Seexuna kan Jàllo yaa nu woon mbir bu seex yi doon mbër Baay Faal sëñ Moodu Kan sunu mbër maami sëñ Seexuna kan Jàllo yaa nu woon mbir ñun topp nan ci sa ginnaaw jublu la woon ñaneen ginnaaw foo man na jëm yóbbu nu kan Yàlla ak sa barke ñoo la gëm bu seex yi doon mbër Baay Faal sëñ Moodu Kan sunu mbër maami sëñ Seexuna kan Jàllo yaa nu woon mbir sa waay du ñee waayu kaneen sa waay du xaaj ci jëm fa neen doo su ko gëm di gëm la neen sa diina doy na xarnu bi sëñ Moodu Kan Tuuba Kan sëñ Mbàkke Kan sëñ Cuub Siin Seex Moor Fangom Daaru Kan sëñ Bamba moo ko waajal addi sëñ Moodu Kan macha allah jërëjëf kon sëriñ Abdou Ndiaye dama waxoon ni alhamdulillahi ma sant yàlla tey sant Cheikh Bamba dëkkaale bi yàlla man Sidy Gueye soldaaru sëriñ Moodu Kan maay soppe Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma man weerakaanu Cheikh Moodu Kan laa bëgg a doon maa del si nag ngir njukkal Cheikh Moodu moo nu defal li tax ñu war koo delloo njukkal lu rëy te sax du tax ñu jub ko te luñ ko jox du tax ñu fay ko kenn du matal xaqam ci ñun ba dab ko Cheikh Moodu Kan lim ñu defal lu waay yoroon ci milliard du gis ku mel ni kii ci benn gaar pàkk ba yàlla dëxañoon xutboom ya moo ca desoon moo tax mu lëm mbóotam ya àdduna dootu indiwaat ku mel nii giñ naa ni dootu am ci kaw suuf ku mel nii moo nu teral moo nu sagal moo nu xamal teraanga boo ko munta fay bul ko xatal moo tax ñu dooni mu'miniin ak muslimiin moo tax ñu dooni muhsiniin moo nu wan yoon moo tax ba lépp lu yàq islaam ji doo dégg mukk mbaa nga gis fa ñoom nitam yi yoonu murit tax na ba ñépp naan cëy waa kër Cheikh Ahmadou Kan ñoo rëy cër wekk nañ ñu naw nañ ñu te noo ngi nuy roy te yaa ko def ci ñun mu ne sulaa fay kenn rusul di wax ni moo di sab sëriñ sunub sëriñ Cheikh Moodu Kan bari njariñ alxaaji moo nu yor moo nu defar ba nuy gone ñu màgg ci ay loxoom te mucc ci ngone ndax gone kat buy dal aba jadd xëwa za lay tàmbuleeg waa jën ko jox mu di ko sax alxaaji danoo yor ban fer ijji di jéem tuuti ci daayira mu far ñibbi ñu giim taawam bi sëriñ Seexuna jël daayira bi soppil ñu aw tur naan ñu am ngeen maxraja daayira Cheikh Mouhamadou Kan laa leen tuddewaat bopp Tuubaa Mbakke na ngeen góorgóorluwaat waaye daayira mujtahidiin laa leen tuddewaat fi am daay xayril mursaliin bu dara giim alxaaji jël na mbiram yépp jébbal ko Seexuna te naan ko yow rek yaa ma ci doy yow Seexuna islaam ji seen mbir la ni ngeen ko taxaw li nusrati diinil xaw mi moo ñu ko wax sët bii moo di maam jaa di maam ja baay ba moo di maam ja ku leen di wute juum nga baay baa di Cheikh Alaaji Moodu surtout Cheikh Mor Warax seen ñaari mbir wuutewul ak Cheikhul Xadim teraanga ji sëriñ Seexuna teral waa jamonoom laa lay xamal nga xam ni Seexuna ñu moom teraanga ji mu ko bàyyeel doog a dem te moo ko waajal ba mu mat mu doog a dem kemaani alxaaji Moodu dëgg laa lay xamal yow mi ko réere naa la wax lim ñu defal sëriñ Seexuna mii mu bàyyee liggéey bi def ko ab xalifaam man sax dama yéem ngir Cheikh Mbàkke Cheikh Moodu la wóolu ci mbiram def ko xalif jawrinam jox ko daayira muy doxal jox ko la Cheikh Bamba tegoon ci ab loxoom te naan ko yàlla la ko jox wane ci yoon sëriñ bi jox ko la Cheikh Bamba tegoon ci ab loxoom te naan ko yàlla la ko jox wane ci yoon dem nañ ba naan ko lawoon ci Cheikh Moodu lépp a ngi ci sab loxo wóor na Cheikh si sëriñ Abdou Karim mii dar ko naan ko Cheikh bul jaaxle bur yàlla mii tax nga yor ko moo lay garde li ñu la jox kun ko joxaan boo ko yoree na tooki coono topp la booy muñ di egg liggéey bu réy bii nga sumb ngir yàlla yàlla nang ci laq ay ngërëm ngir yàlla sëriñ Cheikh sëriñ Abdou Karim ibnu Cheikh Moodu Kan ñaanal ñu laq ay ngërëm ci moom te buñ gaañu te nga ñaan ci barkeb samaam ja Cheikh Mor Warxa sëriñ Seexuna ab yanam yal na raw gaay allahumma salli ala sayyidina